4 mai 1890, colonel Dodds. Colonel Dodds a une armée bari. 2300 soldats. Yo xamné amna ay volontaires ci nekkone ay sénégalais dir ñu wara ñew xex ak albury bokk ñu xolal albury ci walu démocratie albury dafa genn wax né ndax dret ju bari ji naratour fi ci jollof ndax ngor jar nako dañé lima gis ba gis na genn ba bayyi jollof ci jamm albury préparé dañuy jël gëlem sol ko ak ndox ray bay sol ko ak ndox préparé ngir dem colonel Dodds bi mu ñew fekk na albury genn jëm bodi nodi melna kuy dem kayadi jëm nono jaar linguer colonel Dodds nak bimu ñëwé bëggon na top albury waye ñi xam albury sax dañ nako soko fekke ci biir xor wi dana jéxal tak sa sordali mok albury na xex nañ ci peggu rew mi ba xex bobu ci lañu jappé buna albury andi ko ci école bi nekkon dar mu école de fils ku melna ay samba yom ay ñom salman fay fa lañu jàngé ak buna albury fofu la jàngé albury nak bobu bamuy genn ma ngay jëm ci chamoñu rewmi ngir dem côté ministère sét ku melne sa moritou bu wasalu ak ci eba tore bu wasalu bu segasu ñoñ lañ séti ak ku melne ahmed mi domi cheikh omar fodi tall gor yalla bobu ngir ñu bol seen doole fu ñu wax carta fa dajé ahmed mi domi ahmadou cheikhou ahmed mi domi cheikh omar fodi tall fa ñu dajé ci carta mu jappelé ko ñu xex ak ben colonel bu ñu wax arsenal waye xex bobu yalla def na amul ci doole dañ leen ci gañé ndax bobu tuay ñu doole seen doole xaw wañiku ñu jaar fofu daal di genn dem jëm ko tay kurfay biñu démé kurfay ka fa nekkon nga xamné mo nekkon buru awsa yi di gumbi dalal leen waye gumbi mom bam leen dalalé ba guddiga sori wa kër gumbi muy awsa yi dañu sacc bagage albury ñom ak seen anano seen fétal yi ray ci ñom ñu bare bari albury ci la genné dem bimu genné nonu dem ci yoon wawu ahmed mom mu fofu la faato albury mom continue ba ak sifirase mom moy kala kala gogou albury nak jamono jojo dolem newna waye mi ngi and ak jambar yi jolof jolof yi and nak ay peul and nak xet yu bare bare ci yoon wawu albury def na fa ay xex yu bare bare digëndem awsa yi mok tuwa bi xare nañ fi ay xare yu bare xex yu bare xex nañ ko ci digëndem tuwa bi albury gagnaleen fa ay yoon digëndem ak awsa yi gagnaleen fa yu bare yoon waye jamono jojo albury dolem mo ngi new ndax bu len fat ndugo le 27 octobre ci ñu ray la jor la ba borom dar de ta mbokum albury la dolem xawna wajjo ahmed mi domi amadou cheikhou mi domi